له ملك السماوات والأرض وإليه تصير الأمور. له الملك وله الحمد بيده الموت والحياة وإليه النشور. وهو الغفور الرحيم الخبير العليم بخائنة الأعين وما تخفي الصدور. وقد أوضح سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. ورضي الله عن الرسول صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء والمرسلين لولاه ما خلق الله شيئا. وقد قال في حقه صلى الله عليه وسلم لبنته فاطمة: يا فاطمة بنت محمد لا أغني عنك من الله شيئا، سلوني من مالي ما أردتم، أما في الآخرة فلا تسألوني بأعمال لكم، سيسألني أناس بأعمال لكم وتسألون بأنكم قرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أردف قوله: هل بلغت؟ فأجابت الصحابة: يا رسول الله قد أبلغت الوعد. mbokk jullit yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala. ñun ñëpp xam nañ ne nguur yàlla moo ko moom te moo koy joxe, te nguur yëpp kat lu mu yaatu yaatu ci borom bi subhanahu wa taala lay mujj. jaam bi lu mu barile lim barile ci borom bi subhanahu wa taala lay mujj. xalaqal mawta wal xayaa. yàlla lim bind yépp loo gis mu bind rek ñaar la ci bind. kon bind na dee, bind na dund. ñaar yooyu ñu ànd. ku mu ci ñun rek leer na la ne bés dana jot du fi nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu fi jógee wax na ay jëfam yoo xam ne du ñu dagg. def fi loo xam ne da ko bàyyi nit ñi di ko jëriñoo, bàyyi fi sa doom ak yeneen yoo xam ne yàlla moo koy baaxee doomu aadama mu wàcc ko fi. te nag amul kenn ci ñun lu pexe rëy nga passé dig boobu. doomu aadama dundam dafa am lu koy taaral, loolu sax ci lañ bëgg a wax. li koy taaral mooy jikko. Ibrahima bun Adham dafa wax mu ne aw xeet bu ñu leen di tudd di leen fàttaliku ne dañ seeni jikko rek a tax, waaye nee na bu jikko yu baax yi demee rek xeet wa dem nañ. xoolal xeet yu njëkk yi nga xam ne dañu doon def naka su dul noonu seeni yonent yi, xeet yooyu bu leen xamal. ngir ñàkk jikko ak
ñàkk bañ lu baax. bañ lu baax la nga xam ne doon nañ ko traité ak yonent ba yàlla yónni woon ca xeet woowu. waaye bi ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëwee yàlla jox ko benn yonent boo xam ne ak a bëri adresse ak i tur. may bi ko subhanahu wa taala may dafa dem ba may yooyu dafa niru ak li borom bi moom. borom xam-xam yi ñu ne looy dàkkantalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci may rek mën nga ko wax ba mu des nga ne yàlla loolu moom kenn ko wax. moo tax yow daanoo nañ ci ba mu ñëwee ne yàlla ma yónni xam nga loolu dafa yéem doomu aadama nit comme yow di ñàkk amee melokaan comme yow mu xëy bés rek ne ana minallahi buñ ko àggalee ana minallahi kooku jullit ñee ko moom wal mu'minuuna minni ñi gëm yàlla ci man lañu bàyyi ko. mbokk bi jaaxle woon nañ lool. ñu ne walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisuun. alquran ko wax. yéen a ngi wax ne bu ma doon yónnee fu bàyyi ko ci man du nekk nit comme man. wala ne ma toogee di ko def mu nekk malaaka ci seen biir kay xam ngeen ne malaaka mënul jëflante nit. xereñu borom bi subhanahu wa taala lenn lu ne daf ko wutal lu mu tollool. fàtte nañ ko léegi lenn lu ne ñaar la ci nit góor ak jigéen. góor ak jigéen mën nañu wax lu mat ak lu manqué. ñaar yooyu dañuy ànd pour mat am. asamaan lu mën a taw bu tawante gisul suuf suñ taw gàncax bu sax. yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moo ñoo leen ay jikko. fàttali nañ ci léegi ne taaru nit mooy jikko. fekkoon ne taar ci yére rek la wala ci daraja rek wala ci aw xeet rek waaye kon masakin yàlla yi ni ñuy def ñi nga xam ne kenn faalewu leen boo leen rombee sax ndeysaan seen colaay waaye ñuy jaamu yàlla façon boo xam ne yonent bi ñëw ànd ak ñoom ne rubba si timray ak a bëri ñaari borom sagar yoo xam ne law aqsama billahi la abarra. ndànk rek ibaadullahi ñi ñuy dundal ñi ñuy taseet ñi ñuy waxanteel ñi ñuy jëflanteel. sallallahu alayhi wa sallam ñëw na jox leen lef moo xam ne lef bu yaatu na rubba si timray ak a bëri ñaari borom sagar. ñaari borom sagar yi ñu mu bëgg tubay lay war a wax. law aqsama mu ne allahumma rek yàlla def ko. te nu yàlla boole ci ñun. kon doomu aadama li koy taaral mooy jikko. am yoo xam ne dañu ciy wax pour xiirtal ci suñu bopp di ci xiirtal mbooloo mi ak képp ku ñu dégg. waaye am yoo xam ne dañu koy moytuloo suñu bopp di ko moytuloo mbooloo ak képp ku ñu dégg. mooy zulmul ibaadi wa shahaadatu zuur. tooñ mbokk tooñ dëkkandoo tooñ koo dëkkal tooñ buur feeñ ak bu feeñul. gravité ci suñu dund waxuma la dund bii mais ak ñu jëm ëllëg. wa shahaadatu zuuri ak témoin loo xam ne xamoo ca dara. zulmul ibaad moom la ñuy njëkkee wala li wax ci hadiisul qudsi yaa ibaadi inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu muharraman baynakum fala tazalamu. yaa ibaadi inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu muharraman baynakum fala tazalamu.
yéen sama jaam yi na ngeen yëg ne man yàlla tooñ dama ko xaraamal ci sama bopp xaw ma nag yàlla nu muy tooñee boppam inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun loolu njàngatam ci de bu ñaareel bi mooy shahadatu zuur na la wóor yow jaam bi ne dunubul ibaadi maktubatun inda allahi fi thalathati dawabin tooñ bu mu ca mën a dañ ko bind ci ñetti dawa bi duplicata mooy ponkalam kare boo xam ne du effacé wu mooy ban diiwaanin laa yuxfar wa huwa shirku billah am na diiwaan boo xam ne kenn du ko jéggale mooy shirku billah boobu moom yàlla ko moom ko jéggale yàlla ne na mën naa jéggale ci sama coobare waaye ba mu des shirku billah wa diiwaanin laa yutrak wa fiihi xuquuqul aalamiin am na duplicata boo xam ne moom kenn du ko bàyyi bi ci suñ diggante tooñ bi ne ci suñ diggante boobu kay borom bi subhaanahu wa taala nee na kooku koy seen diggante waaye nag xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na bés ak saxaaba yi ree ba ñu gis li ñuy wax sàkkal yàlla ñii ay bëñam en tout cas riwaay bi daal doon tax benn saxaaba yi jëga ko ne ko yaa rasulallah yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa adxakaka lan moo la reeloo ba say sanaaya génn nii mu ne maa nga seen fee ca rabbil izza yowmal xiyaam ñaari jaama nga toog di toppante seen àq ci seen biir xaw ma danañ jéggalante wala déet kenn gi ne morom ki yaa rabbi xuz li mazlamati min axi aji lu ma ko baal tooñ bi ma doon tooñ dama bëgg mu fay ma ko borom bi ne man de xaw ma nooy defal sa bopp xam nga moom laysa min miizaani xasanaatihi shay plateau place bi day moom waa ji amul dara baax xam nu lay fay lu ma ko baax te waa ji amul lu baax lu mu mën a sopp pour fay mbokkam yi parce que zulmul ibaad ki nga tooñ rek mën a mën baax yàlla ak maan ndax bu neexoon mu bu ko neexoon ci coobare mu dogal moom mu jël jéggal jàmm tooñ moroomu jaamam waaye xoolal bëgg bi mu bëgg doomu aadama moo tax mu def mu ne waaw comme kii amul lu baax lu ma mën a jox mu mën cee jafandu tuuti pour mën naa am buñ ma àttee ma yaakaar pour dem a jàpp mu ne yaa rabbi xuz mazlamati min axi kon léegi man tooñ yi ma daan tooñ ñeneen ñi ba diisal sama mbagg ba mënumaa am lu baax kon dama bëgg nga yokkal ko ci moom mu gën a diis gën a sumax gën a jaaxle yonent mu ne rabbul izza wax kenn ki ne ko téenal ci asamaan mu tee mun a gëmmal mu gëm téer mu dindi mu ne loo gis gis naa cité yu rafet de gis naa dëkkuwaay yu rafet de leen loolu ne lépp kullu ma tashtahi al-anfusu lépp lu bakkan di bànneexoo di ko yëg mu ne gis naa mu ne man kay ne ko xoolal mu xool rek waaw cité yi ma gis nii ban wàll yoo ko moom wala ban yónnal moom lii
ci nu ma koy moomee lii man liggéeyuma dara maa ngi bëgg sax tooñaange sama mbokk sama tooñ man ñu dindi ko def ko ci waaye lii doon ma tooñ bu mu gën a daanu mooy dafa moom mu ne boo ko jégalee tooñ yooyu daal yow yaa moom siite yow yaa ko moom bànneex moom yaa ko moom mu ne fa xada afawtu axi jéggal naa sama bopp ñu ne ko loolu yaa ko moom léegi nag xadis bi lam ñuy sori sori xamaguñ kaña la fii lañ koy indi pour di ko jëfandikoo mooy zulmul ibaad xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum fala tazaalamu yonentu mu mun yàlla xaramal tooñ ci bopp ne na kuñ tooñante tooñ nag léeg-léeg nga gis tooñ boo xam ne dañ ko yëg ak boo xam ne doo ko yëg xam nga bi nga yëg moom bu sa bakkan kawewul lool nga bëri doole lool nga am rëy ak baal maax léeg-léeg daraja la dana ko def am daraja ci jiite wala nga am daraja feneen am koo tooñ ci biir mbooloo bi rëy jàpp la am koo tooñ ci biir société bi rëy jàpp la am koo tooñ ci kër gi rëy jàpp la mbooloo ma fa ngay toog di waxtaan rëy jàpp la al kibriya lillahi yàlla mu ne kibriya mooy mën-mën mooy nga am dara loo xam ne yow rek yaa ko jagoo du dem fenn man naa saxani ridaa yi alxaytu jaana wa awbaay boo kenn xëccoog man de kon jaam bi na nga sant yàlla ci xéewal yi la yàlla defal alquran nag ñu fàtte mu ne wala tansawil fadla baynakum waaye bu leen fàtte ngëneel ci seen biir ngëneel boobu nekkul ru'yatul fadli ala al-ghayri de gis ngëneel ci keneen ku dul yow daal yaa gën daal danay mag bu jëf rek mbokk kon zulmul ibaad tooñ bi nga xam ne yàlla daf ko njëkk a xaraamal ci boppam nañ ci moytu loolu Sénégal alhamdulilah yàlla jëmbat nañ ci barwante ak waxtu julli juróom yu nekk julli joxante loxo barwante ak baal naa dafa mel ni nag ci feet lay gën a siiw fii ci ñun barwante ak ñaari xeet yi moom siiw na ci lool waaye lu mooy ñaari xeet yooyu pour nga seen ñaar ñu dajee ci mbedd rek joxante loxo waaye sëñ bi baal naa ko waaye baal naa ko siiw ci ñun nit mën nga koo xool façon ni xoolin boo xam ne sa àq la ci biir waaw léeg-léeg danay am mbooloo mu toog nañ moytu loolu mbooloo mu toog am ko jaxeeb wala am ko wax bëgguñu dégg waxam am ku nekk ca gannaaw daal di jël gémmiñ bi def ko façon boo xam ne maanaam di wane ne kii zulmun yonent bi saa sallam mu ne az-zulmu zulumaatun yawma al-qiyaama ni ñuy multiplier jëf ju baax moom dañuy multiplier tooñ itam bi tooñ nga benn ak xam na la la teree wàcc jëflante ka nga tooñ xam na kibriyaa moo ko andi dañ koy multiplier de te bu boobaa yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim qalbun saliim yàlla mu ne bés booba dara du jëriñ dara doomu aadama lu mooy illaa man ataa Allaaha nga dikkee yàlla al qalbu saliim yonent bi saa salaam borom bi subhaanahu wa taala ne na ko woon di ko moytuloo rijza ahlil bayt tilim tilimu ahlul bayt
alu bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu ci joxoon tilim tilim ci seen biir nga xam ne kay kon jikko bi ñu bokk ak ñun di jëflante ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ne wàccee na ko ci kanam nit xoolal accord yam si ñëwoon doon nag yéefar yi bañ ne fekk na fukki accord la yu ñëwul ci sama xel waaye bi ma ci bëgg a gën a jëfandikoo rek mooy bu amee ku bàyyeekoo ci yéen ñëw ci ñun gars yi dañ koy jël si waaye ku bàyyeekoo ci yéen ñëw ci ñun bu ko kenn jël si yónnante ne naam amul waaw waaw bay daa lii de moom koy dafa ndeke am yónnante maa yam te wax ne na wa ku yàlla yónni dugul ci coobare bopp lu mu wax dëgg yàlla maa yam te wax ne la ñu ne waaw waaye ndeke islam diine la ñoo xam ne day fóot xolu doomu aadama ña nga xam ne dañu tilimoon ñëw ci ñoom bañ fa yàggee dañu mujj sax nekk ay sang far moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit dana yor jikko yu baax ci ñàkk nekk ci islam sang la fay nekk nee na boo ñëwee ci islam yi sang ngay doon yi xoolal ñoom Omar ibn Khattab ñoom Ousmane ibn Affan Abu Ubayda ibn al-Jarrah ñoom ñëpp nga xam ne ay tuubeen lañ daxalu fi l-islam fii unfuwaani shababi tuubeen jamono ji ko jàkkaarloo ñu koy wax tuubeen nga sa moo wala Oustaz Ndiaye tuubeen nga sa Oustaz Ndiaye ñaar ok jullit yi ay tababu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi gën mooy ñi nga xam ne dañuy jàdd yoon ba pare toog tourné di tuub nag am ay yoon istighfar lay sax di ko def lu bari baax na de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba dundal di jeex mu jaaxle nu muy wëccee fii xeetam yi parce que moom moo doon seen garanti ku def dara day ñëw waxtaan ak yow boo jàddee boo lajjee mu delloo si waat la muy dem nag loolu mu doon def mu jaaxle ci lool dama ko ñëw rek xam nga nit bu jaaxle en général day doxantu si dama ko ñëw yàlla yónni Jibril ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa doon garanti sa rek mu ne waaw mu ne ko boo demee istighfar ak moo tax mu ne dee leen jéggalu seen borom bés bu nekk man yonent bi day bés bu nekk damay toog jàpp ba set soit gannaaw julli wala nekkul ci julli jublu fa ma war a jublu moo xam foofa may wax astaghfirullah kon mbokk yi ci zulmul ibaad tooñ jaam yi ñu ngi teg foofu suñ baaraam di wax ne incha allah bu ñu yàlla indee ñu àggal zulmul ibaad wa shahadatu zuur mooy seede loo xamul razaqana Allah